ministre sa naka la bon temps yi ma dégg benn femme di ruube si dëkk bi quoi nee na Fuuta la dëkk ma dégg taxawal na benn mouvement Fuuta Tampi ma bëggoon nga jamendo.com gis ak moom waxtaan ak moom comme foo doon jaar ak gars yi waaw yow lépp lu may def yaa ma koy defal quoi man yow laa gën a wóor sama ministre oui monsieur le président waaw nu nga ko waxee noonu laa koy defee de incha allah dinaa si taxaw d'ici demain incha allah dinaa si taxaw baax nu mu gën a gaaw gën a baax xool seen coordinateur Fatou Ndiaye Fuuta Tampi waaw. Kees bu war gan fi waaw milliards yaa ngi fi xap ko si milliards yi waaw mu xam yàqu waaw ceeb sax baax na soo ko joxee 3 tonnes sax mu jël waaw. No. sama xalaat mooy jox ko 100 millions jëndal ko ñaari oto ak kër jigéen ñi ñoom ligg si rek wàllum ligg si daal ku leen dëbb moom da nga leen jàpp foofu man daal loolu moo doon sama xalaat kon lii rek moo tax ma fonk la quoi yow danga xam gars yi seen point faible nga xam. jamendo.com maa ngi xaar de toute façon daal maa ngi xaar résultat bi c'est-à-dire ça waaw man maa leen invité woon tey fii si restaurant bi pour ñu waxtaan quoi président moom mu yónni si yow pour ñu waxtaan président nga wax de loolu kay xewal la. jamendo.com bismillah comme ni ma la ko waxee président moom yónni si yow mais sax yow lan moo la si ay mouvement yu soof yi jamendo.com da nga mën a dikkaand ak ñun di dund gu neex man dund gu neex laa war de man moom jamendo.com waaye dama see dugg na pour business moo tax ma dugg si pour ëllëg ñëwoo ma te tey ñëw nga nii waaw faral ba ñëw si ñun daal ñun sa genre yi leen soxla waaw sa genre gi dañoo am solo si réew mi président daal nee na ma danaa la jox 2 maisons ak benn voiture ak 100 millions pour nga commencer ko kontaan naa lu ma doon rêvé nag am naa ko dund gu neex am sa No. waaw 10 heures mais du dara loolu danaa ko lijjanti danaa ko def yéen kay à partir d'aujourd'hui moom fu ma jaarati moom dangeen xam ne jaar naa fa parce que président dafa liggéey waaw président dafa liggéey. jamendo.com waaye de lu ma la wax daal xalaat si bu baax a baax mais yow sax dangaa jong ma de kan moo lay jël si tey bi à partir d'aujourd'hui mouvement bi tuddee naa ko Fuuta Weli jamendo.com Fuuta Weli No.